vocal baa ngi nii lii la ma sang bi yónnee sama biir bi nag dafa yendoo daw tey musuma day ci mbeddu naari waaye tey dugg naa ci duusu naari day fa day yu tooy yu ratax yoo xam ne parce que biir bi moo ne waaw ba ma déggee lii sama biir bee du parce que dama toog rek lii laa dégg lii déglu leen man dama tiit man bu ma doon jigéen damay indisposé mbaa ma wisin Sangoné Birame na nga def maa yaa ngi ci jàmm man la sa géer gi jëri ma ca wàllu Malick Fanta Ndiaye Malick Jële Njaaba baata mi ma ci tooñ di ci fayu démb man mii maa jox Zeyna sa numéro maa ko wax mu woo la wax naa la ko ci kaw live bi ñëpp di dégg jigéen buñ ko loree den ko war a xeexal ma gis ma koy kamu tooñ ak niñ ci taxawee ma woo kii Zeyna mii toog ak nijaayam bii toog ki la doon woo démb mbaay nga koy saaga may ma dama waaru man sa jëm yëpp ma ne leen mbaaya du saaga jëm yëpp ma ne leen mbaaya déglu leen rek ma commencé waat dégg nga nee na moom moo jox xale bu jigéen bi sama numéro man nag fi mu ne ba tey nag anytime mën naa fi bàyyi oor yi demaat ci duus bi parce que biir baa ngi ratatati ba tey message bi saa mu ko dégloo biir bi kurkuri te man li may dem duus di day yombul man day yomb ma waaye fi mu nekk nii démb ba tey maa ngi day rek waaw ndax message bii man daf ma dayloo mi ngi nii dégg. salaamaaleykum Sangoné Birame na nga def maa yaa ngi ci jàmm man la sa géer gi bu leen woote bu leen ma woo si xam naa kiliyaay la gis nga bu leen wootee bu leen woote am na benn cas bu ñu war a ñëw laa yaa ngi koy dégg dama bëggoon teg rek li xew non wala yow jaar xaaral ma wax la li xew jaru nga naan sama biir dafa daw wala dama rus defoo dara lu ñaaw xaaral rek live lañ toog ñun ñëpp live lañ toog ñun ñëpp dama bëgg a jooy Sall sama xol bee jeex Sall dañu war a jàll Skype waaye sëñ bi s'il te plaît waa ñëwal xaaral ma wax la live lañu toog ñun ñëpp yëkkatiwuñ suñu téléphone woo kenn ne ko ñëwal saaga Ahmed Cissé wala yàq deru Ahmed Cissé wala ne tëddee na la wala tëddeewu la bu doon ñun ñoo toog live suñu live yëkkati téléphone woo nit ne dugal si live bi wax Ahmed Cissé lu mu la def ñu ne yéen a ngi fexeel Ahmed Cissé mais defuñu loolu soxna si moo la woo ba sonn jotu la mu woo ma ba sonn jotu ma mu insiste mu jot la bu dee Ahmed Cissé moo ko jox sa numéro et après on s'en fiche soxna si moo nangu Ahmed Cissé def dil ak moom mu ñëw ci live bi kaaw Makoy lañ doon traité mu bëgg ñu détourné kaaw Makoy andi beneen kaa Ahmed Cissé du joobee noonu mu ngi écho xaar ma tëj micro bi tuuti rek après dañuy jàll parce que dañu war a ñëw suñu beneen kaa sëñ Pape kaawu Makoy lañ doon traité 30,000 personnes toog amul benn moment Ahmed Cissé fu mu génnee live mu ngi ci digg live bi banaan dafa soxla sax moment mooy xale bu jigéen bi nekk Paris jamono jooju xale bu jigéen bi bind na ko message wan naa la message bi mu saaga ko ne ko yow war nga ñëw ci live bu Khalifa nag xaw ma la nag lan saaga ko ne ko doomu xaram donc tey bu dee dil la ñun suñu nekk si ñun saagawuñu gel bi moo dem ne Ahmed Cissé doomu xaram bu dee da ngay def dil ba jigéen di la traité de doomu xaram ñëpp xam nañu luy doomu xaram nga nangu ko c'est ton problème ñoom ñoo sonn ñoom ñoo ñëw ñoo woote gel bi ñëw andi des preuves yuy wane nekk appel ak message c'était le 15 juillet démb c'était le 25 le 25 donc le 15 juillet ak le 25 problème ma koy amuloon ba gel bi ni ne même problème la am ak kii ok ba ma nee gel bi preuve gel bi yónnee ma hôpital bu mu nekk ak diabète bu mu am ak ana looy dil ak nit di wax sa diabète sa feebar sa dossier yoog sa jëkkër phase divorce ak sa jëkkër lu si yoonu dil ba mu yónnee ñu teg lépp ci noonu benn numéro Amérique contacté gel bi capturé naa numéro Amérique bi gel bi si boppam daf ko laaj foo jëlee sama numéro kooku ne ko ci live bi
ma ne ko day fen ci live bi wanewuma sa numéro jamono jooju Ahmed Cissé woo na ko mais jëlul Ahmed Cissé jaarale ko ci jigéen bi tegal naa leen audio lu mu wax bëgguma si revenir parce que dañuy jàll am na leneen lu ñuy xaar gel boobu di ko convaincre ne ko ñëwal nga wax ak Kaliphone parce que sa der yàqu na ba pare nga mën a setal sa der nga ñëw si live bi ngeen waxtaan ngeen kaf fooree kanamu ñëpp bu dee dil la tamit ba léegi on s'en fiche ñu jékki-jékki gel bi di jooy ne Kaliphone sama voix sunu waa kër yëpp ak may woo sama ex jëkkër bi dina am dëgg si man dama nekk en état de divorce di jooy rongoñ woo ma 20 000 appels bu dee dil la lu mu siy jooyee si noonu mu saaga Ahmed Cissé si message yi wan naa leen ko mu ne kii ku nangam tàndeem la teg dil ba di saaga ndeyu jàmbur ba nekk ci àllaaxira looy gañe si dil ba ñun suñu yoon nekku si mais dama ne dof yi nañ jàpp ne dil la mais ñi am xel xam nañ ne du dil gel bi saaga ndeyam ci message yi wan naa leen ko ba Ahmed Cissé gel ba mu duggee ba mu ko tuddee gel bi daf ko ne bu ma tudd après ñu continuer ba si bëccëg bi gel bi di wax ak man am famille gel bi bu nekk Sénégal contacté ma ko jigéen ne Kaliphone dimbali ñu ngir yàlla sunu sœur bi moom rek a fa nekk te dafa feebar dimbali ñu bàyyil kii bi ñëpp ak ñuy woo ana dil ak gel boobu ay mbokkam Sénégal contacté ma démb si guddi ñu ngi may seetaan sœuram ma wan leen message yoo xam ne depuis le 15 juillet ak le 16 juillet ay audio yu 15 juillet 16 juillet démb c'était le 25 ñu ne dil nangul leen ko amul benn problème dil la kay je m'en fous dil boo xamante ni yow jigéen da ngay dugg ci live devant 30 000 personnes nga ne xale bu góor katt na ma ci dil looy gagné ci dil ba te nga nekk phase de divorce respecté woo sa bopp yéeg en plein live ne tëddee nañ ma loo si gagné Ahmed Cissé am jabaram même pas 2 mois toog devant 30 000 personnes xale bu jigéen bi ni kii tëddee na ma mu ne wax na dëgg lu muy gagné si dil boobu te nga war a respecté sa jabar nit ne kàtt nga ma nga waroon wax déedéet pour respecter sa jabar nga ne ko wax na dëgg li mu wax yëpp dëgg la kon joxoo sa jabar bi ngay toog ne danga koy ndamoo moom rek nga bëgg wala leneen si nga def ay ngénteeg ay xew ak ki kenn xamut looy gagné si dil ba dil boo xam ne boo ko àndee dañuy fàtte waxu makooy yow ñu ñëw si dil ak dul dil lan nga siy gagné te yow xam nga ni makooy rek ngay wër dil amu fa gel bi ba si ngoon mu ngi may woowaat ne Kali est-ce que mën nañu wax lii piège la war naa leen message yi ma ne ko jamais mu ne dama tiit Kali dimbali ma sama ex goro yi yëpp ñu ngi seetaan dama tiit sama jëkkër bi day am dëgg ci man léegi loolu lañu tiit ñoom ñaar parce que gel bi mu ngi instance de divorce jëkkër bi mën na dem fu muy dem ne sama jabar lii moo tax ma bàyyi ko parce que da doon kattante léegi yéeg na si live sax avoué ne dafa kattante olof la ko wax mais mën nañ ko traduire kon am na fu ko kooku jàpp Ahmed Cissé tamit du ko arrangé parce que jabaram lu mu dee mu ngi ci live bi dina ko ni yow naka ngay kon day weddi léegi comme ñoom ñaar ñëpp nekk nañu ñaari picc yi laq si taat ñoom dañuy jéem a xool nu ñu organiser pour ne dil la léegi Kaliphone nekk perdant bi man duma si perdant ba tey duma si perdant parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo nekk si rouge gel bi dafa nekk phase de divorce waaw dil kay gel bi wax nañu lu ñuy wax dem su dugg na si live bi dil bi am na téye na dilam lan mooy ndeyu toute une journée muy bind Kaliphone message di jooy di ko naan Kali nañ wax li pièce la yow jël nga sa dil dugg nga si live bi nee nga daf ma tëddee katati katala dëgg bi dégg nañ ma ne Ahmed Cissé moo ko def gel bi loolu la wax téye nga loolu enregistré ngeen loolu mais taal leen seen live démb su guddi wala tey suba ngeen ne lii dil la woon mais gel bi toute une journée mu ngi may bind ay message Kaliphone dimbali ma Kaliphone jàppale ma Kaliphone ngir yàlla Kaliphone bu doon dil la depuis démb ba mu réussir ñëw fii am lu muy am ba ñu enregistré daf may bloqué daw mais du yeewu tey di ma yónnee message ana dil boo xam ne yow sa lalu hôpital sax yónnee nga ma ko ana dil boo xamante ni yow sa adresse kër sax ñëw na si pour ban intérêt gel bi mu ngi wàcc ci alxuraan di wàcc baqanu doomam ci laa ci audio yi ana dil boo xam ne da nga ci wàcc sa baqanu doom ñu ñante dëgg
dañoo di dëgg dil la du dil ñun on s'en fiche mais gel bi papam dégg na voix am yaayam dégg na voix am ex jëkkëram dégg na voix am ay mbokkam dégg nañu voix am mu gagné si lan 1 euro wala 2 euros wala 3 euros lu mu ci gagné ban intérêt ak lan la ñuy science jékki-jékki kaa ñu def dil qualité boobu ñu ngi fi di cottal Makoy te Ahmed Cissé Makoy rek la xiif ba am dugg ci live bi ba Makoy toog mu toog Ahmed Cissé ne Kaliphone andil ma gel bi nekk Paris ba gel bi dugg see ki nekk Amérique Ahmed Cissé dafa ne joxal gel bi nekk Amérique parole ma ne ko déedéet yow da nga soxla gel bi nekk Paris wax la ak moom bu doon dil la dil na ma depuis ma génne ay kooyam ay weer ci ginnaaw 2 weer 3 weer 4 weer ci ginnaaw instant bi sekkuñu affaire de dil parce que dañoo retrouver wu jàmm ak salaam mu yëg sama live bu doon dil la day xaar ba événement Makoy bi passé mu ñëw semaine prochaine wala 2 semaines mu dilee ma si leneen mais bu dee def na lii dil amul sens kon y a pas de deal parce que gel bi en personne bind na ma message di ma ne Kali est-ce que mën nañu wax piège la ban intérêt la am pour li ma wax loolu ma ne ko jamais mu ne Kali ngir yàlla ak yonent bi sama famille saaga nañ ma Kaliphone ngir yàlla pour quelle raison léegi yow léegi nag dañuy jàll si loolu boo si waxee sa xalaat ñu ñëw si beneen cas bi ñu fi tax a toog ñu jàll dil la du dil ñun on s'en fiche ñun pare yow may ma daanal fii rek 1 minute s'il te plaît ba day écho waa maa ngi fay sa micro dil la du dil Kali pertu ci dara parce que man pari yow ma si woon 1 euro bu doon dama si tegoon 100 francs ne du dil fekk dil la ma perte sama 100 francs man pari yow ma si gel bi mooy weeje boppam Ahmed Cissé tamit ñu xam ne fenkat la ñaari fenkat ñoo créé kon ay fen kon lu mu ciy gagné lan lañ ciy gagné Sénégalais yi am esprit xam nañ ne du dil dañoo bëgg defar ñoom ñaar ñëpp parce que xam nañ ne lu yàqu na mais dama leen bëgg wax ni que lan la ñuy gagné pour def dil bii dil boo koy def day fekk nga gagné dara mooy Kaliphone mu ngi lay téyegal di xeex ak yow nga piéger ko ci beneen jigéen mais xeexuma ak Ahmed Cissé Makoy lañ doon dóor démb yow ñu doon dóor Makoy yow nga bëgg dóor Makoy ngay créé ji ay dil pour waxu Makoy suulu amul sens loolu ku am esprit di nga xam ne lii amul sens bu doon dil la jamono ba may xeex ak Ahmed Cissé lay wuti ji jigéen boobu Kaliphone am na lu mu am ci Ahmed Cissé kooku ñëw enregistré après mu toogaat ci live am ne gis nga dil la woon Kaliphone wérul mais xeexuma ak yow bañ nga ba da nga def demande sama live bañ nga ba di ma sant di ma gërëm di ma reetaan di ma leneen jotewuñu kon dil lu mu fay wut dil boo koy def mooy nit koy amal problème nga teg ko dil piéger ko mais jotewuma ak Ahmed Cissé kon ban intérêt pour mu piège ma ñii am xel xalaat leen ngeen def seen analyse Ahmed Cissé Makoy la doon wër depuis 2 ans képp na ko mbir bi am na mbir bi TikTok bi yépp ñu ngi wax ci Makoy dina bëgg loolu tas ñu andi beneen ay waxu dil fu mu ne ni ñu ngi fàtte Makoy du ko gënal bu sañoon dañuy jàpp ci Makoy 1 an di dóor mais ñoom ñaar ñoo bëgg toogaat waxtaanaat pour sauver seen bopp parce que jabar ji léegi bu ko déggee moom jabar Ahmed Cissé day ne ok kon lii dil la woon jëkkëru ndaw si tamit bu déggee day ne ok kon jarul may dem di wax ne lii AIS wala leneen dil la woon ñu bàyyi mu sedd mais peine perdue ñii am xel xam nañ ne du dil man du ma dileeg nit du ne ko kaay yegg si live ne katt naa la man du ma ko dileeg nit du ma dileeg nit bind ma message ne ma doomu xaraam nga du ma ko dileeg nit pare naa si sëñ Pape moo ci bëgg waxaat tuuti rek c'est juste pour bul toog fii naan ay maa ngi baaloog maa ngi kii defoo dara bay baaloog leneen ñoom ñoo ñëw kon endur la en erreur ok après ñëw suñu cas bi waaw du question damay baalu mais xam nga man dama nekk koo xam ne dama bëgg su ma jotee ak nit duñ ne mbaaye moo tooñ man wax fa dëgg yàlla ku ma mës a joteel ci fu mu mënti doon rek xanaa nit ñi bañ a naafiq bañ a far waaye dinañ xam ne man du may tooñ man tant que tooñuñu ma du ma génn moo tax su ma génnee buñ ma tooñee damay def li may bëgg a def ba pare samay nit ñëpp mer ku ne mere ma ne ma mbaaye waroo woon def lii man mii sax damay mere sama bopp parce que damay xam ne li may def dafa ëpp moo tax bëggumaa tooñ moo tax bi yëfi amee Cheikh Ahmed wu bàyyil ma message pare jox xale bu jigéen bi ne ma mbaaya man de dañ la doon teg di rek maa ngi nii Cheikh Ahmed sama xarit la Cheikh Ahmed sama nangam la waaye mbaaye dimbali ma bul ma saaga lii rek la ma wax ma ne ko man duma la saaga man moom mën naa contrôler sama bopp parce que man muñkat laa te naxoo ma seen bopp ngeen nax parce que yaa fi indi sa bopp mais man mënumaa contrôler Kaliphone xam naa ne Kaliphone Sall moom bu yéegee ci yow ba wàcc dootuloo ko defati mais man dofuma jinne jàpp ma fan tongalu ma man xam naa ne lii du dil
parce que wane nañu jour yi wane nañu date yi su ci ay date amul woon kon du am deal parce que Makoy mii xalaatuñu woon ni démb problème bi dafay am Makoy xalaatuñu woon ni démb problème bi dafay am te ñii yàgg nañoo wax yàgg nañoo seetante yàgg nañoo jëflante donc tey preuve yi fi génn yëpp wane ne lii du tey du deal xëy na kay ñoom ñaar ñoo dëkk biir Maryland parce que xale bu jigéen bi nee naa la Maryland la dëkk Cheikh Ahmed Maryland la dëkk donc tey ñoom ñaar mën nañu gis ni yëfi ëpp na doole parce que àddina bépp a nga koy waxantoo ñu ne nag xaara comme ñu ku ne defar sa boor rek Cheikh Ahmed liñ naan baatin bi danga ciy dóor di ci fay waaye baatin bi da cee bari pexe mu dem jàkkaarloo xale bi wax ak moom su ko defee nag wax fa dëgg yàlla ñu toog jàkkaarloo ñoom it def seeni audio pour jox ñu ko waaye loolu day gën a yokk coow li ndax ñoom tey bu ñu bàyyi woon sax lii day tax nit ñi fàtte leen mais lii day gën a yokk coow li parce que léeg-léeg da ngay indi coow foog ne day da nga koy fay fekk da nga koy gën a yokk parce que nit ñi dañ ciy gën a débawaat mais comme tamit man démb ba tey maa ngi koy wax sang bi baal ma parce que dama wax loo xam ne nii neexu ko ma ne ko baal ma bëgguma ci débawaat parce que tamit baal ma bu yàggee da ngay soof donc tey foofu nañ ci jàll léegi nag ñu ñëw ci sa cas bu bees bi ba pare ñuy wax ak ñi nga xam ne ñi ngi may woo te bëgg ci or bi mi ngi nii or bi 21 carats la lalal basang gis nga ni ma ko defee ensemble bi nag boo ko gisee dama lay wan ni yow mi nga xam ne da nga bëgg lu rafet boo boolee lalal basang bi ak caw sa xiir bi ñoom ñaar gis ngeen ni mu rafetee lalal basang bi $2000 lay jar $2000 11 grammes la yow tamit caw sa xiir bi $2000 lay jar waaw $2000 ñaari boo ko bëggee $4000 la $4000 ñoom ñaar képp koo xam ne bëgg nga ko demal ci sama page TikTok nii nga may seetaanee boo bësee page bi def naa ci vidéo bind naa numéro bi ci kaw soo demee jël numéro bi 404 543 5768 nga ni ma Mbaye dama ko bëgg incha allahu rabbi bu soobee suñu borom dinaa la ko jaay bii ensemble la képp koo xam ne bëgg nga ensemble caw sa xiir mi ngi nii waaw soo demee nii ensemble bi caw sa xiir la oru Singapour or bi gën a rafet ci or yi laay jaay or bi gën a cher ci or yi laay jaay man du ma jënd or yu bon yi or yi jóge Afrique ñu koy indi Dubaï du ma ko jënd man Bahrain laay jënd wala Singapour wala oru Turkish yooyu moo gën a cher waaye or bi ma jënd Singapour la mooy numéro 1 gis ngeen ni muy tàkkee soo bëggee xam or bi ni mu rafetee soo ko jëndee ba pare demal nga teg sa boyetu or nga tiimale sama or ak sa or yi di nga gis sama bos ni mu gën a rafetee ni mu gën a tàkkee soo ko bëggee ensemble bi 2800 la jaaro noppi $800 lay jar chaîne bi $2000 ñoom ñaar 2800 bu ma kenn woo téléphone da ngeen may message su ma paree dinaa leen tontu yéen ñëpp dégg nga dama leen ko taalal nii rek pour ngeen gis li ci des nag bariwul lii la indiwuma lu bari képp ku ci bëgg rek message ma dégg Sall Ngari continuer su kaa bi nga jublu su ko defee ñu continuer avec la bonne humeur avec la joie waaye nag bul fàtte may ma tuuti posal yow xam